asalaamaaleykum YouTube tey nag liñ leen indil mu ngi dox si wàllum bayre gu bëri njariñ la képp koo xam ni jëfandikoo na ko nii ñu ko waxee incha allahu taala dina gis ajaban lu ko yéem lool ci wàllum nit ñi bëgg ko sopp ko ba noppi topp ko góor ñi nga xam ne nag tey ji dañuy bëgg jigéen ñi bëgg leen ba noppi nag mënuñoo am fenn fuñ ko jooytoo ba seen aaju faju ci ak jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg góor ñi bëgg leen ba noppi amuñ fenn fuñ ko jooytoo ba noppi seen aajo yi mënu caa faju nañ jëfandikoo secret bi ki nga xam ne dafa bëgg borom kër wala ki nga xam ne dafa bëgg soxna bu ko jëfandikoo incha allahu taala nii ma ko waxee dana am borom kër te dana ki nga xam ne dafa bëgg soxna yi dana am soxna su baax dégg nga ku ko sopp ku ko topp te it ku ko déggal ndax bii moom lii avantage bi sax mooy bu nekkee góor gi day am jigéen ñu bari ñu ko topp te dana mën a tànn kan moo ko ci doy bu nekkee góor gi it kazaalika day am ñu bari ñu ko topp mu mën a tànn bu nekkee ku jigéen ki kazaalika kon lii ni ñuy doxee ci bayra moom ëppoon naa jàngale sax waaye ëppoon naa ñàkk jàngale ndax ay nit boo leen di ànd da ngay xool li nga xam ne moom moo leen di jëriñ waaw lii nag moom joxe ko yéene dëgg xol ak dëgg a koy génne yàlla def ci barke àggal suñu yéene ci askan wi te képp ku ko jëfandikoo it nii ñu ko waxee incha allahu taala na ko fonk te respecté ko waaye na ngeen ko noté ngir ngeen bañ koo perte ndax moom niñ koy bii moom du loo xam ne sax yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel ndax booy joxe moom joxe dañ ko ba noppi waaye daal yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel xanaa ngeen di sàkku ci yéen ñaan tey nag bii bayre gi moom yal na yàlla def ci barke de waaw bayre gu am solo la sax gu bari njëriñ kon ñu àgg ci. ñii moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom taluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du nége du ci nége foofee. bu ko defee da ngay wut yii fi am waaye bii nag mën nga koo amee ñaari façon ndax lii sébéritu bëy la dafay yàgg nag torop dafa am cuuraay gu ma ci defaroon mooy cuuraayu latif waaw ñuy wér la yàlla tiif war nañ koo xam cuuraay latif bii ànd ak sébéritu bëy bi moom la dégg nga waaw waaye tey jii sébéritu bëy rek ngay wut waaw damaa amul sébéritu bëy fii boo ko mënul am na nga ut neefere bëy waaw boo ko amutin nga ut sébéritu ñaari boo ci am baax na bu la neexee neefere bi bu la neexee sébéritu boo ci am baax na su ko defee nga wut timin muy belewel ngeen moom ngay wut ak sébéritu wala neefere bëy loo ci am baax na ñaar yëpp nag ñoo bokk même doxin neefere bi la sébéritu bi di dox lay dox sébéritu bi la neefere bi di dox la dox kon boo mënee fort ci neefere bëy rek loo ci fort baax na juróom-ñaari neefere doy na nga dëbb ko def ko sunguf wala boo ko mënul dëbb nga jël ko rek ndax nii ma koy jàngale danga koy xooj léegi loolu ngay ut nga def nii nga jël sa butéel jamono ji nga koy defar nag li gënoon mooy nga bàyyi ba weer bi génn ne fàng nga defar ko mooy weeru badal nga génn ne fàng rek nga def ko boo ko mënutin nga defar ko heure bi nga xam ni wala sa biir néeg nga toog nga defar ko loolu moom daanaka dama ko cee rax rek waaye bokku ci nii la ko mag ñi daan jëfandikoo kon na ngeen ko jëfandikoo noonu nga daal di ciy def lem lii lem la nga def ko ci boo amee suukar nga def ci boo amul suukar it garaaw dégg nga def sa lem pur boo ko amee baax na boo amee beneen lem bi baax waaye na am lem rek dégg su ko defee nga daal di jël ndox mi nga am nga def ndoxu taw bi fàttewuma li ma ci doon jàngal naa ci joxe balaa nawet bee jeex ñëpp mën caa jëriñ dégg nga ndax fi ngeen ko soxlaa rek laay bëgg di leen jàngalee mbiri waaw yii nag mooy ñi nga xam ne amuñ doolewu di ñëw di ñaanlu wala yooyu amuñ doole ci dañuy mën a yem ci vidéo yi di ko jëfandikoo seen aajo di faju waaw dégg nga ndax xam-xam bi toog fi nit ñi jëriñuñ ci amul benn njëriñ waaw ñàkk a def vidéo gi du daara waaw dañ doon xat rek te da ngay nekk journée bi yëpp sukkur fi kon guddi gi da ngay bëgg a xool ñi nga war a liggéey nga déglu leen seeni soxla waaye ñoo àndoon ba mu toll fii kon duñ leen mës a fàtte ci di leen dimbali suñu xam-xam dégg nga waaw léegi nag su ko defee nag wëñ gu weex jii nii léegi nag mooy wax ci foofu la liggéey bi nekk lii nag da ngeen koy diglu bu baax a baax a baax ndax jat la waaye jat nag balaa nga ko def da ngay aaru waaw waaye nag mag ñi indiwaale wuñ ci loolu waaw waaye nag balaa ngaa def jat bi na nga aaru da nga jàng faatiya bu nekkee julli bu nekkee doo julli
doo jullitin nga ne yàlla aar ma ci li may ñaan ni nga daal di tiim lii bu nekkee jullit nga da nga naan bisimillahi bayre arrahmaani bayre arrahimi bayre bu fekkee jullit nga booy aar mën nga ne bisimillahi mucc arrahmaani mucc arrahimi mucc dégg nga léegi jat gi fi ngay commencé boo ne bisimillahi mucc arrahmaani mucc arrahimi mucc ba aar sa bopp bisimillahi bayre arrahmaani bayre arrahimi bayre lu jige ci ndigal góor dem ci ndigal jigéen nim taaxum naaxum tamaas taxaas yor kum bubu kum rasit nga ñaan sa soxla dama bëgg jigéen ñi bëgg ma sopp ma topp ma ba noppi saa su nekk ak waxtu wu nekk sama diggante ñoom muy neex ba noppi am jàmm lool ñu jëmale seeni mbëgte ak seeni mbëggeel ci man nañ ma bëgg mbëggeel mu woyof ci seen xol te neex ba dàq leen yii dégg nga daal di koy tufle yaa xam nag nooy ñaanee dégg nga daal di koy tufle boo tuflee nga ne or day bëy jëf day bëy or day bëy jëf day bëy moom ngay wax dégg nga fas nga daal di demaat beneen pas-pas nga ne bisimillahi bayre arrahmaani bayre arrahimi bayre bu fekkee doo jullit nag doo dem bisimillahi bayre arrahmaani bayre arrahimi bayre danga naan lu jige ci ndigal góor dem ci ndigal jigéen nim taaxum naaxum tamaas taxaas yuur kum bubu kum rasit nga ñaan sa soxla dégg nga ñaan sa soxla na ma jigéen ñu bëgg wala na ma góor ñu bëgg topp ma sopp ma ba noppi na ñu ñëw di ma demande mariage naan ma dama laa bëgg di yëkkati seeni million waxuma nag nga koy def di mbaraan nga yëkkati seeni million di ma ko jox dégg nga man rek nañ ma bàyyi xel man Awa Njaay wala man Daba Sey wala man Fatou Diagne dégg nga nañ may bàyyi xel di ma jox ay kilo mburu may xéewalu yàlla barke dégg nga boo paree nga tufli daal ne oot day bëy jëf day bëy daal di fas nga demaat nga ne waat bisimillahi bayre arrahmaani bayre arrahimi bayre lu jige ci ndigal góor dem ci ndigal jigéen nim taaxum naaxum tamaas taxaas yur kum bubu kum nga ne rasit daal di ñaan soxla si na ma jigéen ñi bëgg sopp ma nañ may bàyyi xel fu ma dugg naa leen neex entreprise bi jigéenu tubaab bi nañ ci rawati tubaab bi na ma ci tubaab bi jigéen ñi bëgg lool nañ ma bëgg ba buñ ma séenee sax dañuy bëgg a ñëw daw jege ma waaw nañ may bëgg di ma waxtaan ak man di ma jox ay poste yu baax di ma jox xaalis yi di ma jox lépp euro yu baax yi nañ koy yónnee di ma ko jox nga ñaan ni nga bëggee nañ koy dugal seen compte yow moodu bi na nga ko ñaanee noonu nga pare nga ne or day bëy nga daal di koy tufi nga ne or day bëy jox day bëy nga daal di fas noonu nga koy jàppoo ba am juróom-ñaari pas-pas boo pare nga daal di def ni nga daal di koy dugal ci butéel bi nga dugal ko ci butéel bi léegi nag lii soo noppee danga koy jël nga fanaanal ko sa ron lal wala sa armoire bu fekkee amoo lalu kii kaw nga def ko sa armoire kon boobaa nga bàyyi ko fa fi sa yére di nekk dégg nga fanaan bu fekkee amoo loolu yëpp nga gas ko nga suul ko fenn nga denc ko juróom-ñaari fan foo xam ne yow mii doo ko gis comme ça sa ron lal moom doo fa nekk tout le temps di ko visiter dégg nga su nekkee amoo loolu nag wala sa ron lal ñu koy laal nga def ko ci sa armoire bàyyi ko fa fi ngay denc sa yére wala nga làq ko foo xam ne xale du mag du ndaw nga bàyyi ko fa juróom-ñaari fan kenn du ko laal yow doo ko laal bu juróom-ñaari fan yi matee nga daal di jël nag saafara si heure boo xëyee da ngay jël saafara si tuuti leen nga ne bisimilah dégg nga wala bu fekkee doo julli nga def sa loxo nga def ni dégg nga raay sa xar kanam dégg nga raay say loxo lii même bu nekkee ki nga xam ne dafay nekk ci réseaux sociaux bëgg nit ñi bàyyi ko xel bu koy jëfandikoo incha allahu taala nit ñi dañ ko bàyyi xel bu fekkee nit ki nga xam ne day jëflanteeg ay patron wala ay kilifa bàyyiwuñ ko xel bu koy jëfandikoo incha allahu taala dañ koy bàyyi xel nga koy raayoo ba mat juróom-ñaari fan dégg nga bu la neexee ngay def balaa ngaa teg ak boo yow gaalaaj gi bañul dara bañul nga raay ci léegi dem ànd ak sa soxna bu fekkee ki nga xam ne amul sax soxna bañul mu raay ko léegi dem tëdd ne la wala mu dugg ci toilette loolu yàqu ko sobe yàqu dégg nga waaw moom bañul loolu yëpp dégg nga bu ko sobee gëmul defar sax du ko yàq dégg nga lii noonu nga koy jëfandikoo ba mu jeex bu jeexee nga jël fas gi takk ko sa ndigg juróom-ñaari fan incha allahu taala di nga am jabar ju baax wala nga am
nga am kii jëkkër ju baax yàlla na ci yàlla def barke te di leen ñaanal yi ñëpp yàlla def si barke kon dinañ ñëwaat ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi te nit ki mën koo jëfandikoo ay aajoom di faju lay lan wanaal jërëjëf mucc